yi de moom xanaa kàddu yi cant lay doon rek kàddu yi cant lay doon rek cant gi nag dañ cee lott nañ ci lool ndax niñ koy waxee saa su ne rek li nga def ci ñun kàddu da ko mënta génne bu ko kàddu dee génne day mujj woyof tooy waaye luñ ci génne rek nga xam ne bu dee benn miilam def nga ko ci ñun junneem def nga ko ci ñun ëpp na ko sax ndax niñ koy waxee saa su ne rek am na ci lool moom saayir si rek la ñuy wax ndax yoon wañ sóobu woon ak nañ daan doxe ak lañ jublu woon te ñi nga xam ne nii ñooy ñi ñu meññ ak ñi sësoon ci ñun ak ñiñ xamoon ak ñiñ xaritooloon ñëpp daan ñu seetaan ci yoon woowa muy yoon woo xam ne dañoo jàppoon ne lu baax la kenn mësuñoo soññ ci ñu wàcc ko yow yaa ñu ñëw tegg ñu ci yoon woowu teg ñu ci yoonu jub teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim te am na ñu xamoon am na ñu xaritooloon amoon na ñu meññ amoon na ñu sës ci ñun amoon na ñoo xam ne buñ ñaxaan ñoom la ñuy jox waaye kenn mosu cee xelaat wala nga wax ñu loo xam ne nii rek aw na yoonu tegg ñu ci yoon woowa teg ñu ci yoonu jub yow la njëkk a xam nga njëkk ñoo wax loo xam ne nii dégg nañ ko suñ nopp bi soobu yoonu jub te ñaan nga ñaanal ñu suñ borom subhaanahu wa taala mu saxal ñu ca ñoo ngi la koy ñaan Mbàkke yoon wii nga ñu teg muy yoonu jub yoonu siraatal mustaqim ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu suñ borom ñu sax ci sa keppaar gii waaw ñoo ngi la koy ñaan Mbàkke waaw cant yoo googu daanaka jarul guddal ndax li ñu defal moom ku ne teg ñu sa bët daanaka répétition rek a fi ne waaye ku ne xam na li nga def ci moom kenn ku ne xam na li nga def ci moom Mbàkke waaw ñu ngi lay cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem waaw ñu ngi lay cant gu wér a wér waaw li may wax saa su ne de bu du toon yow du baax de Mbàkke bu du toon yow la toon yow du baax de ñu ngi lay sant bu baax asalaamaaleykum. jërëjëf sëñ bi Mbàkke ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di jotal nuyoo bi ci turu mbokk taalibe yëpp yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo Kawlax ak Njaareem ñëwoon siyaare si jëmm ji ci bërëb bii di Manaarul Xudaa di sant bu baax te cant yëpp itam ñu koy jaarale ci seen jëmm ndax dañoo xamut kenn foo xam ne wala fenn foo xam ne war nañ faa mën a jaarale cant gi rek ci sunu borom fu dul ñu jaarale ko ci seen jëmm ndax luñ mën a xam ci sunu borom subhanahu wa taala ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sëñ Tuubaa bi ñu taxawal ci seen jëmm ci lañ ko xam njëkk loolu leneen lañ xamoon leneen lañ namoon leneen it moo nekkoon suñu yitte ndax tey bu ñu demee tey ba di déglu alxuraan wala ñuy déglu xasida mu gënal ñu déglu leneen lu may moom loolu bi ñu taxaw ak sa jëmm lañ ko mën ndax yeneen i woykat lañ doon déglu yoo xam ne yemuñu sax doon ci ay woykatu caaxaan dañoo doonutoon sax ay jullit te jeexit bi ñu doon am sunu xol nag mooy gën a bëgg àdduna mooy gën a lab ci àdduna te ñooñee tey kuñ ci dégg tey maanaam sunu xol day jeex benn yëg-yëg ci bànneex amatuñ ko ci ñoom loolu nag bi ñu taxaw ak sa jëmm lañ ko am di leen sant cant goom fu mu tàmbalee te amul fu mu yem ndax nit ki nga xam ne day dund ci kaw suuf su amul ku jàpp ci loxoom di ko giide di ko teg ci yoon dunduk àddunaam rek mën naa soxe waaye bi ñu ànd ak yéen la suñ dunduk àdduna jag li ko jagal mooy ñetti kàddu ci ngeen ñu defare ñett mu doy sëkk nag ba ca njëkk da ngeen ñoo xamal ne kuy ñëw ci kaw suuf yow rek yaay ànd kuy dellu yow rek yaay ànd ku ñu teg ci jaag nga jëm àllaaxira loo sonne woon lu dul njub di nga ko rëccu
kàddu googu yemul ñu dégg ko ci suñu nopp waaye da nga koo rëdd ci suñuy xol muy lu wér ñu gëm ko. beneen ba ca topp nga xamal ñu ne ëllëg yowmal xiyaama kenn ku ne dina wéet ak boromam ba jàpp ne moom dong la bindoon. loolu tax képp ku nar a dox suñu digganteeg suñu borom ak koo mën a doon ñu dox suñu digganteeg yow. nga xamal ñu ñetteelu kàddu bu leen ëmbal ci seen xol kenn lu ñaaw wallahi al azim bu leen wax ci seen làmmeñ kenn lu ñaaw bu leen jëflanteeg ci seen i cër kenn lu ñaaw Mbàkke loolu dafa neexin woo xam ne jéggi na dayoo wallahi al azim ñu koy dund nag ñu koy dund muy lu tuumuranke muy lu jafe. bu leen wax ci seen làmmiñ kenn lu ñaaw bu leen yéene ci seen xol kenn lu ñaaw bu leen jëflanteeg ci seen i cër kenn lu ñaaw loolu moo defar sunu dunduk tey. Mbàkke ñun bi ñuy jàng bu dul woon yow suñuy doom Martin Luther King laa ko naroon a tuddee wala mu tuddee ko Du Bois wala mu tuddee ko Malcolm X muy panafricaniste yu mag yooyu ñooñu la ñu gëmoon ñun bi ñuy jàng. bu dul woon yow suñuy doom noonu lañ leen di tuddee ndax loolu moo nekkoon suñu xol loolu lañ gëmoon. Mbàkke ba ñu taxaw ak yow nag ci la ñu xam ne ñooñee lu ñuy baax liggéeyal askanu nit ku ñuul am na ñu leen gën mooy ñi nga xam ne yemuñu rek ci liggéeyal askanu nit ku ñuul waaye dañoo defar jëmmi doomu aadama nga def ci ñun lu dul lislaam amuñu ci yàq amuñu ci defar ñun nag loolu nga ñu defal li ñu yëg suñu digganteeg yéen daf ñoo doy sëkk wëlis leneen te xëy na bu ñu jaayante woon feneen lu njëkk yéen sax xëy na dinañ mën a comparer fa ñu newoon ak fi ñu waaye yàlla dafa dogal ne bu ñu juddoo ba biñ leen di xam mosuñoo jaayante kenn benn jëmm lañ mës a toogal ñun ak moom képp ak yàlla ca néegu boppam muy Serigne Saliou Mbacké loolu mësuñu leen ko nettali boobu maa ngi yor sama journal bu ñu tuddee Baol Info am délégation ministérielle bu ma àndaloon ngir couvrir événement bi ñu demee mu dalal ñu biir néegam njëkkee nañ sax tey fa la ñu fanaan ca palais ba ñëw kër sëñ Saliou wër nañ këru kilifa diine yu bari ba ñu ñëwee kër sëñ Saliou ba ñëpp génn man ak jëmmam ju tedd ji rek ci biir néegu boppam ba mu mel ne dañoo tëj sama làmmiñ yàlla xam na lool te la newoon sama yéene de mooy bu ma toogee ak moom ma jox ko sama bopp waaye mu mel ne dañoo tëj sama làmmiñ ma wax ko beneen yitte bu ma amoon ndax boobu maa ngi waajal concours ENAM ne ko sëñ bi man de dafa am concours bu may waajal bëggoon nga ñaanal ma ci mu ne bërët na ma nañ dem ci biti biñ demee ci biti ci kees gi bu mu toogee nit ñi tàmbalee ñëw daanaka amatul sama jot ma daal di jóg dem boobu sama xarit bu ñu naan sëñ son bu Siise nekkoon njaareem ñu doon liggéey ma wax ko ne ko ah man de sëñ bi bëggoon naa jaayanteeg moom munu ma léegi da ngay bàyyi ba beneen ba mu gën a yaatu nga ñëwaat fi yaakaar naa ne ci at moomu ci atum 2003 ci la sunu borom dogal ñu dajeeg jëmm ci jaayanteeg moom kon nag ñun li ñu yëg ci jaayante dañ koo dund ñun te li ñuy daaneel ci lu bari mooy dañuy dégg nit kuy waxtaan ci lu baax ak ci waxtaan ci jikkoy rafet ak ci waxtaan ci alquran ak ci waxtaan njàngaleem sëñ Touba moom la muy wax jànguñu ko waaye ñun dañ koy dund loolu moo gën a yéeme ndax nit mën naa waxtaane nëx ju ba mu jeex nga làmb sa bopp daj ko ci yàlla xam na loolu nit mën naa waxtaane xuqa benn bayit xamoo ko ci nga làmb ko ci sa biir loolu nag taqoo gi ñu taqoo ak yow moo ñu ko defal mënoon nañu am coono de Mbàkke di dem di ko jàngi di ko tërlu te mënoon nañu koo tërlu ba noppi duñu jariñ dara Mbàkke dañuy romb xale yi di jàng alquran ci guddi ci suufu poto lamp sonn ci lool mu wóor ñu ne ñii la tax ñu koy jàng mooy bëgg a jub ñun jaaruñu ci coono yooyu jaaruñu ci tërlu jaaruñu ci ñu ñuy fitnaal ci biir daara yi jaaruñu ci tumaranke jaaruñu ci daar ca bànneex ak bakkan la ñu nekkoon te tey ñëwuñu ña jaar ca yoon woow ña ca jaar ñëwuñu leen nag sokkorloo nañ ak ñoo xam ne daj nañ coono yooyu yëpp ci sax xam-xam te la la yàlla dimbalee ci njub ak ci jëfe la nga xam ku néew boo sokkorloo ak ñoom jëflante ak ñoom ci àdduna da ngay santat sa borom bi subhanahu wa taala kon nag Mbàkke loolu yëpp seen jëmmule seen liggéey la ñoo ngi lay féddali sunu jàpp ak sunu jox sunu bopp te seetuñu ci nag ku ñu ci wéttali bëgg ragaluñu cee wét tamit ndax lu neex moom boo sañoon wax dëgg fa yàlla yow dong yaa koy wéetoo waaw ñun seetuñu ku ñu ci wéttali ragaluñu cee wét ñu ngi lay sant di la gërëm di la féddali sunu jox sunu bopp te di la ñaan ni ko sëñ Omar waxee nga téel ñu sa bopp ndax kat am na mbokkum taalibe wu mës a ñëw ne la lenn rek laa bëgg mooy sax ci sa keppaar waaye tontu woo ko
ndax mu ñëwaat beneen bis waxaat la ko nga ni ko loolu de suñu borom rek moom la ñeel suñu borom rek moo xam. kon nag ñi ngi lay ñaan ci seen mbaax ak ci seen yërmaande ngeen ñaanal ñu seen borom mu saxal ñu ci seen keppaar leneen dollikuwu ci ndax bépp xeetu tawféex ak njëriñu tey ak ëllëg mooy sax ci sa keppaar loolu moom nattable wuñ ko ndax dañ koo tàmbalee dund nit ñi duñu jox confiance di am ci ñun kóoluteef di jëflanteeg ñun di ñu jox cër gannaaw ba ñu takkoo ak yow la kon nag ñu jàpp ne sax ci keppaar gi bépp xéewalu tey ak ëllëg sax ci keppaar gi moo ñu koy may ñoo ngi lay ñaan di la ko ñaan nga dagaanal ñu sa borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne ku jubóog moom nga mu saxal ñu sa keppaar leneen dolliku ci bëggaatuñu leneen lu ci dolleeku ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal tamit nga yàgg fi lool te ànd ak wér ndax sag yàgg de ak sag wér njëriñul ñëpp la njëriñul àdduna sépp la njëriñul mbindeef yépp la ndax yërmande kese ngeen génnoo leen leneen lu dul yërmande kon yàlla ngeen fi yàgg Mbàkke te ànd ak wér kàddu yi tasaaroo na gudd na lépp ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax ci teggin ci seen kanam salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xëy na demoon nañ ba Xelkom jàngi wala nekk nañ fa 8 ans ba nekkee tout tàng lañ fa demoon mais pour dëggal li mu wax rek ne nit dina dem daara jàng fa am fa ay coono daj fa lu ne waaw xëy na daara yi tërbiya lañ nekkoon mais wax dëgg yàlla mën nañ ne façon coono yu ne dañ nañ ko mais biñ ñibbisee de pour nga xool ñu xam ne jaaroon nañ daara rek mën nañ ne yombul xanaa nga xam ne demoon nañ fa waaw parce que mën nañ ne bañ nekkee Kër Mbaye Fall lu bëri daal suñu borom xër nañ ñi ngi si woon waaw dañ daan dem sax foo xamante si ni moo si bërëbu caaxaan yi la waaw nga xam ne suñu waajur jigéen lañ daan woo nañ yéen xanaa yéen nekkul yéen a demoon Xelkom ñu ne ko ñun de demoon nañ fa dëgg la ku fa jógee am nga tawfeex am nga njariñ kenn sikki saako mais wax dëgg yàlla bañ xamee si jëmm ji la lañ rusa tegati foofu suñu tànk waaw bañ xamee si jëmm ji lañ rusa jug di demati si bërëbu caaxaan waaw te lu njëkk loolu xëy na xamoon nañ ko mais ba ko moo ñu jafe woon waaw di nga xam ne lii mooy lu baax lii mooy lu bon mais li lay tàqaleeg lu bon mooy lu jafe li lay saxal si lu baax mooy tamit lu jafe waaw kon nga xam ne xam yomb na mais jëf moo jafe waaw téere yi nag di nga jàng bañ xamal na la ne lii mooy lu baax lii mooy lu bon mais ki lay mën a womma dund loolu moo lu jafe waaw xëy na nag bañ ñëwee suñu xam la ñu réer mais suñu dund tey la gën a yomb si jëfe ndigalu suñu borom yi waaw kon nag mooy li dëggali Baye Fary di wax rek te xam ne jàngi moom baax na torop te dama doon dégg tamit ñu naan yar mag mën nañ ne mënul nekk parce que dañ naan garab boo ko jubantee bàyyi ba mu wow day damm xaw ma nu ko olof di waxee noonu mais dama ne wax jooju de ba nga ñëwee daa mel ne wax jooju dafa deñ ndax ñun ba ñuy tooy mën nañ ne jubanti lañ ñu may jubuñ dangaa bàyyi ba ñu wow kong na nga ñëw jubante ñu jub xooj te damuñ kon bëri na lu olof daan wax rek daa gisul la koy dindi mais wax jooju rek gëm nañ ne ba nga ñëwee nga ko dindi waaw te olof tamit daan wax naan jàngal mag de moo bind si ndox ñooy am parce que booy bàyyi muy far mais wax jooju tamit da ngaa ñëw dindi ko Mbàkke waaw bëri nañ ñoo xam ne dem nañ ba nekk mag xamuñu woon dara te bañ la xamee lañ xam lépp waaw kon liñ naan suñu borom daal ay mbiram kenn du ko tënk si xel parce que xëy na olof ba muy wax loolu si xel la ko tegoon mais da ngaa ñëw dindi loolu kon nag ñu ngi lay sant di la ñaanal tamit li nga bëgg yaa xam yàlla na suñu borom defal lu kawe suñu njor waaw te li ma doon wax keroog rek ñu ne man de ba ngay sàkku lu baax la nga dajoon ak coono ya nga doon jàkkoonteel parce que am na un jour ñu ñëw Kër Mbaye Fall di la ziare nga ñu ko expliqué naa ñu da ngeen daan dem buñ ne alxamis lañ war a togg ceeb rek daara ji day neex ñu kontaan yoo xam ne ngir nañ daan dundee waaw nga xam ne coono yu ne rek toggoo ngeen ko ngir am lu baax tey te ñun nii de mën naa ne toggowuñ benn coono te walaay ansim ñeewuñ kenn ku demoon tumaranke wala nga dem nekk si àll bi te ginnaaw yàlla loolu yow yaa ñu ko defal waaw kon nag ñun de xëy na wax dinañu jafe mais sant rek waaw di sant te xam ne wax dëgg yàlla mën nañ ne liñ am jomb nañu waaw parce que su fekkoon dañoo jug di dem di wëri lu baax sax nga ne kat kon mën naa ne amaan mais ñun de xamuñu woon sax lu baax ba koy wëri waaw mais biñ la xamee daal lañ yëg ne suñu borom moo ñu moom lañ yëg ne suñu borom kenn la lañ yëg ne tamit Serigne Touba de kenn la sax Serigne Touba amul morom sax ñun jëm yi guddi yuñ toll dañ kaa rusu wax mais dañ koy bëgg di jëfee ba foo ñu gis nga xam ne kat Serigne Touba amul morom mais say wax képp la yemoon waaw kon nag ñi lay sant di la gërëm waaw di ñaan li Baye Fary ñaan rek nga ñaanoon suñu borom mu saxal ñu si keppaar gi saxalin bu rafet waaw wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbacke xanaa dañuy jégalu sax di wax sa kanam waaye dañuy am loolu boo ko sa morom waxee su ngeen bokki ñaar dox ca mbir day baax nga def ci seede ba ñëpp xam ne jëmm ji yëfam béppam benn la. ndax li wér mooy boo demoon Kaolack fekk fa taalibe jëmm ji mu wax ak yow te waxul sax nga demoon taalibe sax Mbacke maamul xeer laa nga dem Njaareem fekk fa taalibe te waxul la ko dem Touba fekk taalibe te waxul la ko boo déggee seen wax ak seen jëf xam ne ñëpp benn jëmm la ñu ndax benn la ñu doon duñu am benn wute loolu nag fa la cant tàmbalee ndax suñu borom subhanahu wa taala amul wute amul benn wute képp ku dajeeg jëmm ju mën a yare rek bu la yaree ñu xam ne jëmm yar na la te ñun boobu tax dañ ko am ndax sant yàlla mënut a weesu nga nekk gone juddu yaruñ la diine xamaluñ la diine jàngaluñ la diine yóbbu la ca école nasaraan ngay jàng di jàng ba sori ca lool dem ba sax yow bëggatoo làkkatu nasaraan ndax bañ gi nga bañ di xëcc lenn loo xam ne dañuy wax waxu àdduna bëggatoo doo nga yur sax ne man jàng na nasaraan doo ko bëgg sax wax ak nit ndax boo rombee nit ñoo lee ban daara nga nekkoon foo jàng arxuwaan yéen bëgg ngeen arxuwaan yéen du ngeen mel nii sa njóo ngi toog maa ngi moom bokk bëti ko ñu nekk suñu borom seere na Mbàkke am na ay jëmm yu am juróom fukki at dañu ñëw ñoo xam ñoom ci yàlla ñu jógee ba dem nañu dafa am benn jëmm fa ñu takk benn seen nekk ab paa mag la ba ñuy wax ak moom ba delloo ko ci yàlla xamal ko li tax ñu indi fi ñu ak jullit lañu am lu ñu moomut nee na ma sama xol dafa sedd ba mu demee damaa jaayante yàlla dootuma xool seen bi ci biir dus laa ko dugal te am na juróom fukki at lu teg maa ngi fàttali ko rek ma ngénte sama taaw ñun ñëpp fa lañ nekkoon benn maire ñu ba sama yaay ne ko sa doom ji de doom yàlla na gudd fan sama yaay ne ko lu tax loolu mu ne ko ba mu juddoo ba léegi ngi may nekk mag maa ngi doog a dem ci ngénte loo xam ne benn waxtu faatuma fa fu ñu allahu akbar dañoo arrêté lépp na ñëpp julli mu ne ko sa ngénte gi laa ko njëkk demee ci gone gi te maire bi am na juróom fukki at lu teg kon jëmm ji yëmatu ci moom muy yeesal waaye ñun la yeesal lool ñun ñii loolu nag boo dajee ak moom yow sa jëmm bopp yaay góorgóorlu ba xam ne royukaay nga tànneef nga kon ñun ñëpp jëmm ju wàcc na ñu ñoo des ndax boo demee ba am nit def ci yow lu tax boo dégg yàlla taggu sago da ngay mën def ci yàlla loo xam ne boo ko wax nit ak ni muy xool sa jëmm yow ak ni nga bàyyi sa bopp di wax ne lii mënta ne lii fàtt na li ma mën a wàcc ci mel màggu yàlla mooy saxaaba yi àndoon Yonent bi ak man ñu ànd Sëñ Tuubaa bu ñu ñaatoon jamono fekk jëmm ji ñii yar ak ñi muy yeesalee ñu xam ne ëpp ñu ci yàlla mënuñ leen jegewuñ leen ci yàlla te xool ne àdduna bëri ay matériel xool ne àdduna bëri lu xëcce lépp xale bu ndaw toll si ay ñaar fukki at ak juróom fan at kenn ñu amul ñeent fukki at maa bu ko amee ci la yem mën a mel nii ci yàlla jaral lépp nga mën koo bàyyi nga jëm yàlla loolu ku la dafa mënatoo ko sant ñu mënuñu sant jëmm ji dafa am benn bés dafa am moktale bu ñëwoon Kaolack jaayante ñu ànd liggéeyal sëñ bi jamono bi ñu dem suñu tool yi suñu Modou Meng bu ñu toon ba gaare mu nooy bopp am ñu muy àndal ñu koy naan ko yow ndax ngay dem di béy ay sëriñ yooyu mu ñu daw ma yëg ko mën a xar ma lool sama xol ma ne kii ñu jëmuñ defal nan la mën a ñàkkee fayda nga xam ne sa bàyyi sa da nga ko war a teg fere bañ ko wuyu xam ne yàlla fi ne ndax nit ñi xëtuñ kenn jëmi ci yàlla da nga am doom sax nekk noonam ndax noonu ki weesuwul lu am nga ne ko indi fii def ko caaxaan doo ko defal ci yàlla te bu dee dajeg yàlla loolu ku la ko defal doon dëgg dara bëgg sax foofu ne waaye noonu la ci yow waxuma la ay nit yoo xam ne bokku leen dara yow da nga fay ñëw dëkkoo fi sax faf ñii bokku leen dara ana yow ana man rek la ñu tax yow doo dem liggéey sëñ bi affaire bi naqari ma daje moom benn bés may waxtaan ak moom mu ne ko waaye diw lii nu mu la mën a dalee nan nga mën a nekkee tàll bi jëmm ji xool xam fa nga ne ëllëg ak fi nga ne tey mosoo xalaat def lu baax mosoo ko xalaat wax doo ko pas-pas soo doo dox jëm ci da jég jëmm mu dimbali gu mel nii nga xam ne bu ñu taxaw da nga ko war a rey maa nga dem ko demu dee nga tëdd kaso junni at jar na ko ñu koy liggéeyal ngay laqatu ay nit ñi ba tax demoo tool donc sëñ bi yow doo dëgg nga def ma ne ko nag li tax ma wax yoon yërmande ak bëggal lu baax li ma bëgg sama bopp waaye ma ne ko ñun moom jëmm ji suñu jëw demutoon duñ ko faal dañuy dem ñun ànd liggéey waxuma laa nag keneen ku dul yow ku dul moom mu ne ma dinaa ñëw waaye nga xam ne fi nooy na bopp topp ñu ba gisatuñ ko loolu la ni ko ñëpp moytu maanaam dox jëm ci yàlla dafa amul dafa ànd ak bàyyi xel kenn kuy dund ci kaw suuf ndax yàlla fa mu ñu indi kenn fekk ko fa fa mu ñu jëlee kenn fekk ko fa li mu ñu defal kenn fekk ñu ko si kon ne am fula gu toll ni bu ñu jëmm joo xam ne war nañu jëmm ji mos tawane boppam ku ànd ak moom yàlla la woon ku la joxoon yàlla nag bu la nit téye téewul ci jëmm ji yàlla la téye ñun ku ñu dox suñu diggante jëmm ji dox ak suñu diggante ak moom jëmm ji amu ci yàlla la ñu woon diggante ak yàlla nga dox te nag dox sa diggante ak yàlla kenn war ko nangu ndax amul kenn ku féete yàlla ci kaw xaalis bi lay féete kilifa moom fa la tàmbalee dafa am bés suñu ko am sama benn mag di ngénte ba mu ñëwee dafa toog man lii suñu bay fa doon wax lay dëggal ne bu doon si bi ay yambar la ñuy doon kenn duñu faale waaye da ngay nekk ak sa mag sax cër gi mu lay jox moom du ko jox sa waju ba leen jur ngeen bal ma ndax li muy gis ci yow te gisu ko ci keneen ku dul yow mu woo ma ci biir nag ñuy waxtaan mu ne ma suñu bay ma ne sama soxna dafa am tout tànk waaye damaa bëgg ñu def dara ma ne ko ëpp naa def comme yàlla dogal na sa mbokkal dañu ko may suturaal ko mooy da nga koy reel xal togg jox ko mu sol ay nawle ñu ak mbokkam nga sigil ko ndax lislaam bëgg na ko sigil jigéen mu ne waaw dinaa ko def mu ne ko nag waaye nag bul topp nit ñi ndax ñii ma gis ci koñ bii àdduna dong lañ bëgg dañ la fi musique loo maa ngi lay caaxaan loo
mu ne ma du ma ko def ma ne ko ah ànd naa ci waaye boo ko defee dog naa sama diggante yow ndax man du ma kenn ci lu dëgg mu ne ma waa baax na ñu xëy si suuf si ba fi jot ma maire woo ko mu ne ko bu muy musique toog ne day musique dem indi musique am ma gis ko mu ne ko waa lii nag mu ne ma damay musique mu saf sap ndax maire ma ko digal mu ne ko am nga ci droit ndax kër gi maa ngi ko bokk maa ngi ci bokk yëm sama bàyyi ko moom bu ko bañul sama néew ci waaye man nag dog naa sama diggante maa ngi dem ba nëpp ma ne sama wax na jugal ci seen bagage dem waaye ndax korok li tax am na ñu dañoo war a sant yàlla mooy bàyyi xel gi ñu bàyyi xel yàlla tax na mag ñi ñëwoon wax ak ma dama ne kenn ci du ma ko déglu muy wax ndax li ngeen war a wax mooy dem ci kenn ko julit nga bu fi indi ay musique waaye comme def leen ko ma ne dëgg ngeen may jëm a tere kenn ci déglu ma ko booba ngeen ba ma du ma leen wuyu kum neex meral kum neex bégal sama soxna ay yaayam ñëw fekk tombe ci sama bàyyi ne ma wax kay comme ça yaay soxna ñu ma ne ko man yàlla ma bind na fi yow nga ne fi jur ma bàyyi ma la xel bàyyi ma xel kenn di bàyyi sama soxna góor xel te bu ma deewoon tey ñu bari ci man ñu mer waaye ba loolu yëf yi peese nga xam ne dëgg rek ay dëgg damaa dem seen kër muy wax ak man ne ma nii ma ne ko mu ne ma sa waay sa kilifa bu la ñaan da nga war a bàyyi ma ne ko sama bàyyi yàlla kan moo gën a nekk kilifa ci man mu ne ma yàlla ma ne ko noppi yàlla ma tere mu ne ma dëgg dong nga wax ma ne ko soo ma la toppoon tey yàlla merloo ko yéen te fi nii bàyyi nga la nga jàppoon na xam ne nga maa nekk dëgg kon ñëpp nañ xam ne dëgg ci la war a teg suñu tànk ñëpp ci la war a teg suñu tànk buñu nekk ñu nooy bopp weesul ñu teg ñu wala yoon gu mel nii saatam sax bu mel nii ngay déglu nit keneen ko demut te kenn ku ne li nga nekk jaral na la lu ne da ngay gis soxna yoo xam ne fii nii mbàkk ci équipe bi noo daan yi di football nii bu football jotee dañuy jël seen alal ñoom jigéen ñi dajale jënd ay t-shirt pour sol dajale fay kaar togg ay añ te du ñu ko jox ñoo koy cotiser seen bopp dem stade di yuuxu ba nga jot bu ñu gagné seen équipe ñuy jooy te du dara lu ñàkk fay lu demul fenn yow yàlla dimbal la nga nekk ci leneen nit lax ngay dëgg kooku nooy bokk faleem fi may daanale sama kàddu nit ñu bal guddul Mbàkke damaa toog benn kilifa ñu waxtaan mu ne ma diwle day caaxaan mu ne ko lu mu def ne kooku lu am rek def ci affaire usbu ak Sëñ Tuubaa toog mu ne ko bàyyi li ngay wax mu ne ko ndax yow mi li nga nekk yaa ngi ci def sa alal xam naa ko baax man na ma bàyyi ma ne ko yow mii toog meeting yi ngay meeting ak politique bii ngay politique da nga ciy jël di ci def loo xam ni sa kër gii nga am waxuma laa yàlla doo ko ci def ndax nit dafa mënta nekk fenn te du def li mu am kon lu tax ngay xañ kee léegi mu ne ma ñun pertuñ ma ne ko lu tax pertu leen mu ne ma li ñuy def bu ñu xëy mënuñu fa ab député ñu am salaire bu baax ma ne ko kooku bëgg Sëñ Tuubaa gàttandoo mu fàtte député te député bi nga doon fii yem ma dégg doole ci benn kàddu dafa am benn soxna soo xam ne mbokk taalibe la Mbàkke yàlla seere ne ba mu la xamee yàggut yàlla dogal na ba muy jaante man la àndal waaye fi ne ni mel ci yàlla waxuma laa mag waaye góor yàlla sax yu dox leen soñ ci yàlla yàggul dara dama ko waaye di wax ak moom si dama xam ne ba muy joy di yuux teetu ko nga xam ne jëmm ji waxuma laa ko xam lu yàgg rek waaye da nga ko xam benn weer doo nga xam gi dëggu ceew nga ñëw ne ko jox naa sama bopp ñi fi am fukki at bu ñu waxatee nga yëg sa bopp yow xam ne ñii li ñu dund yaa ngi koy mos boo ci mel ni ñoom yaa ngi koy mos jëmm ji benn la yàlla mos ta bind lu mel nii kenn la ku dajeeg moom santal te jàpp ko doole gi mën a am bu ñuy mooy yàlla bu ñuy def naka su noonu lu mën a xew parce que yi tëg ji moom ñu am ci moom ak bëgg gi ak dogu gi bu mu wàcc lu toll ni benn seconde ci benn jamono bu ñu wàcc lu toll ni saa amul warta am fu ñu xaare suñu xol duñu wér dañu fa war a fekk bëgg jëmm ji kennal ko gëm ko écarté ci kenn ku lu moom kenn du ci ñeme dugg suñu diggante ak moom loolu moom waruñu koo foyee yal nañu yàlla fi boobu taw feex Mbàkke nag li ñaan mooy da ñëpp ñaan duñ ko ñëwuñ ko ñàkk bañ a ñaan ñu ngi la ñaan nga tëluñ sa bopp dafa am bés ñu ànd maa yow dem Kébémer ma laa lay laaj ma ne la Mbàkke ma ne damay gis lu ma jaaxal yenn saa yi nga ne ma loolu ma ne damay gis ko dajeeg jëmm ju matub sëriñ ba mu wóor nekk sëriñ matub sëriñ la nga xëy woon ko ginnaaw loolu ndax sayda doole xam seydaan la wala ca borom wala sàggoon talibé bi nga daa demee toog ne ma lu baax la yàlla mi dugal du si génnee kon boo si génnee yaa ci génne sa bopp daa demee wax rek ñeent yi fu mu matee si talibé am na garanti boo dëggoo si bëgg sab sëriñ rek ki sab tànneef doo gaaral di jëfe ndigal di bàyyi tere fu ko talibé defee am na garanti kon nag ñun ñoo si des nañ fexe loolu nekk ñun ñëpp te jëmm ji lu ñu digal rek digal yàlla la suñ tool yi ñu am Mbàkke dinaa jox benn mbir boo xam ne ñu ngi la si sant it kaw damaa dem gañik si seeti tool yi yàlla xam ne bi ñu koy ji 15 août passé na waaye tool bu mu fa fas fekk kawee na ko ba gën ko meññ ba gën ko baax paa bi ne man de seen mbir yi am na xar baax loolu lii ma daal di rey noot ndax bëgguma yëfi dis si moom mu ne ko waaye daal li mu mën a xam gàtt rek mooy dañ see bëggul dara yàlla ko moom moomuñ ko yàlla du yàqal boppam mu ne ma seen yi fii ñi dëkk si dëkk bi mënuñu am li ngeen di am loolu ma jaaxal mu ne ma daaw def ngeen ko fi ren def ngeen ko fi ñi dëkk si dëkk bi sax ni ngeen di meññile ak ni ngeen di baaxle ñoom mënuñu ko am ma ne na xëy na ma ne sama xel xëy na dañuy liggéey seen bopp te ñu dañoo moom li ñuy liggéey yàlla dañ koy def moo tax yàlla jàppale ñu boppam waaye loolu sa jëmb ji loolu kenn ku sa jëmb ji yàlla na yàlla fay Mbàkke lu yàlla defal jàmm rek yàlla nga am loo xam ne kenn mësu ko am te kenn dootu ko amaat du tukki waxuma la say sët say képp ku meññ teew sa njaboot nekk ñoo xam ne ñuy mën ci yàlla ba àdduna tukki jaay sa jëmb ëllëg yàlla fay la ko yëkkati benn jëmb ci kaw suuf yàlla mën na ko yàlla ko def Mbàkke bismillahir rahmanir rahim
فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. maa ngi yeesal sama cant lool cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem mbooleem cant goo xam ni nag daanaa ko wax damay jàpp ni damay door a tàmbalee jóg jëm ci ak cant loolu it maa ngi koy seereel bokki jullit yépp te di ko seereel bokki taalibe bi yépp maa ngi sant yàlla de cant gu wér ci sama xol goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem daanaa ko waxee nii ma ko waxee nag waaye nag nii ma ko yëgee nag yëg-yëg bi ak gutoon fii ma ko yëg nii ma ko yëgee fii may waxee yéen maa ngi sant yàlla dayob sant xam naa àgg ci sant ko dayob sant day dana jafeñ waaye nag di ko ñaan mu gàttandunu ak yërmandeem ak tawfeexam ji nga xamante ni defal nañu ko tem saxal ko dàkk daanaka xawoon na ma bañ a mën a wax tey ndax ñi wax léegi ci biir yóbbaale nañ ma ndax mënumaa wax lu gën a leer li ñu wax mënumaa wax li gën a jub li ñu wax mënumaa wax it lu gën a wér li ñu wax loolu man tey damay wóor ni su ma suñu borom moomoon tey it sama xol sedd na guy te am naa mbégte moo xamante ni am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem ndax ku nekkat la ngay ñaan sunu borom subhanahu wa taala bu fekkente ni yaa ngi woote di jëmale ci moom aw nit wuy si la nit ña la wuy si kenn ku ci nekk yëg boppam ca wuy si ga yëg gu wér gu leer goo xamante ni sikki sakkawu ko te nattabliwu ko bu ko làmbee ci biiram daj ko boo leen wonoon gannaaw it sa xol sedd la nga leen di ñaanal mooy yàlla saxal leen ca te dox seen digg ak seytaane noo ngi julli ci yonent bi di ñaan gërëmal sunu borom ak leeram yàlla ba mu doon di wàcc ci moom muccam ak xéewalam di sant Serigne Touba tey ñaan gërëmal sunu borom ak leeram yàlla ba mu dañ di dotti ko ci rooxam di sant bokki taalibe bi yëpp di sant bokki jullit yëpp xam ni day nun fi nu teg sunu tànk ni ma koy waxee waxtu wu ne day mel ni ñu bari dañ cee desee am ak dégg waaye roogi teqaliko jëmm ji dong mooy tax ñu teggi ko ci li ñuy wax ak ci li ñuy jëf ak ci li ñuy melawoo loolu na ko ñëpp maase xam amut lenn wala kenn koo xam ne man ngaa doxe nenn wala nga waxe nenn ba dindi ñu ci lu toll ni dee yu we amut benn jaam boo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf bu man loolu du ci sa wax du ci sa jëf du ci saw melo du ci sa pexe amul nag lu ñu yëgut amut lu ñu xamut waaye nit sooy digle lu baax ña ngi koy digal ñi di ko dund dundi lu wér astama ak yow yàlla danoo digal jéggale danoo digal jëllale danoo digal wattandiko ak tooñ danoo digal jëllale ak tooñ te yàlla tax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni dama romb ci Nahjul Xadaayil Haaj ku añaan mu di ma ŋàññ yu tar yoo xamante ni ku ko dégg ne dar gémmiñam ma wéy doxal sama yoon rek diw na ma xanaa xamoo ni kii yow lay wax ma wéy doxal sama yoon rek na ko kii waxut ak man li muy wax jubluwuma terewunoo dégg terewunoo xam terewunoo gis waaye nag nun noo tànn doxe noonu ndax ab dox bu àndee ko geestu kat dox bu dul rafet kuy dox du geestu kuy yéegit du geestu maa ngi leen di dollee dénk te di ci jiital sama jëmm kenn ku nekk ci nun yàlla lañ jaayanteel ak yonenteem ak Serigne Touba
jaayante nag képp ku ko def moomatoo ci sa bopp dara bu dee la ngay wax dëgg la ci yow moomatoo ci sa alal dara bu dee la nga wax dëgg la ci yow yàlla moom sunu lépp ni may waxee ne nag gannaaw moo nu fi indi moo nu fi bàyyi moo nu fi jëlee moo nuy laaj ëllëg keneen kon bàyyi xel ku dul moom ñàkk nañ bopp ñàkk nañ fulla ñàkk nañ fayda doomu aadama yi ay nit lañ kem noonu kenn andiwu fi lu fi waaye rëy daraja andi woonu fi bàyyi woonu fi joxoonuy xéewal joxoonuy njariñ mënoo ñoo jariñ te yàlla andu ci mënoo noo lor te yàlla andu ci li may waxtaane waxtu ne loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne annafu wa duru min arrahmani laysa min al bidaani wa sodaani annafu wa duru min al wahaabi laysa min al ahdaai wal ahbaabi loolu mooy li wér nit lu mu la bëgg bu la yàlla naree lor mënta tee lor ja agsi ci yow nit lu mu la bañ bu la yàlla naree jariñ mënta tee njariñ la agsi ci yow kon yàlla dong nga mat a wéeru loolu Sëriñ Abdul Ahad waxoon ni fekk ku dul yàlla ngay wéeru ci moom da nga koo bëgg a tooñ dong waaye wéeru leen ci yàlla jàpp leen ci yàlla wóolu leen yàlla sopp leen yàlla looloo di ak dëgg nun foofu lañ nekk de amut lu toll ni dee yoon nag lu nit mën a wax wala nga mën koo jëf ba seppi na ci wala nga génne nu ci sunu bakkan bii moom lañ ci teg xooluñ ci kuñ ci tagg bu nu adduna bépp maasee duñu ŋàññi yemalewuñ moo ko tagg lañ yemale képp yëguñu ko dunduñu loolu noonu ñii adduna bi li fi nekk ci ay doomu aadama li ñuy bari ñii dama leen fee fekk ñii fekk ma fi ñii dama leen di jiitu ñii jiitu ma kenn ku ci nekk ci sam pax yow dong yaa cay ne booy dekki di taxaw ak suñ borom wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan yéen ñaar dong lay doon kon yàlla moomu képp moo mat a bàyyi xel keneen ku dut moom boo ko bàyyee xel rek def nga njuumte nun loolu la ñu dund ci loolu lañ nekk taalibe bu man di doon jëmm ju doye di leen de nun te xeebu lool waaye bu fekkente ni de sa jaayanteeg nun dëgg la ci yow te wér ci yow lañ la dénk foo nekk doon a takk ndeeru Sëriñ Tuubaa nangu la jaamu yàlla nangu la liggéey fonkal say wayjur fonkal say dëkkandoo wattandikul ak tooñ jéggaleel ak tooñ te yàlla tax xam nañ ñi ni tooñ de bu wér waaye nag dañ koy jéggal dañ koy jëllale te yàlla tax duñ ca am soxla adduna ku fi nekk dafa am réalité yu fi nekk waxtaan naa fi ca gannaaw waxtaan woo xam ne boo gisee ma ne nañ nafaraat waxtaan yi loolu dafa mat a baxel adduna dafa am na ko suñ borom binde yoon woo aw rek am na pakk yu yoon wa àndal soo ragalee pakk yooyee nag bul soobu ca woowee yoon kon nag nañuy góorgóorlu nañuy farlu waaye nañuy takku nañu kawel suñu yitte te nañ ko sellal te yàlla rek tax foofu waaye man di nekk di ma dégg muy biir réew ak bitim réew foofu waaye man ne amalug woy ci sa bopp amalug dogu ci sa bopp nit ki doo am ab robinet di xelli di naan mu wóor la ne ni yaa ngi naan goo nattabli wut nit taxaw fële naan la naanoom ndox ñàkk fulla ñàkk fayda mënu koo weesu kenn ku nekk ci nun la muy dund ak la muy yëg kenn ku ci nekk xam na ko ku ne fa nga tolloon ak fi nga tollaat xam nga ko ku ne nag li may wax jamono ji kenn du dellu ci nit ñi boo delloo ci yàlla ba noppi ñi la koy tegtal nit di la tegtal aw yoon nga jaar ca yoon wa da ngay xool fi nga taxawoon di dox fi nga taxawoon tàmbalee dox boo doxee ba ca kanam nga geesu ne man fan laa tàmbalee woon ak fan laa yegg si tey xoolaat sa bopp man bi may ànd ak kii nan laa meloon lan laa doon jëf lan laa doon yéene fan ak fan laa doon dem lan ak lan laa doon wax nga nattaat li nga doon def lépp xoolaat nag yow ba xam li la yàlla digaloon nan nga ci defoon li la yàlla terewoon nan nga ci defoon ba noppi loolu mooy li nga xamante ni mooy li mat a segg mooy li mat a seet mooy li mat a seetantal kon maa ngi leen di dénk te di ci jiital sama jëm fu fi nit man di nekk na ba xel yàlla boroomam xam ne moo ko bind moo ko moom moo ko melal te moo ko fi bàyyee ni te dana ko fi jëli te ëllëg suñu borom moo koy laajaat nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla nañu góorgóorlu ci liggéey nañu góorgóorlu ci wattandiku ak tooñ nañu góorgóorlu ci jéggale ak tooñ te yàlla tax ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne kii tooñ du mucc waaye kii fayuk tooñ it di mucc te ku ñu tooñ nga muñ sunu borom dana la fayul te dana la fay
kon nit ki li ngay wax su fekkente ni gëm nga ko da nga ko war a dund dundug wér lay wane ni nag yow li nga wax gëm nga ko luy firndeel loola faaw mu dal la ba noppi ñu door a xam ndax yow li ngay wax dëgg la wala du dëgg ndax dañoo wax ne as-sabru hinda satmatil ula ba mbir ma dalee rek fa saasa la ñuy xam yow muñkat nga wala doo muñkat fa saasa la ñuy xam ndax yow da ngay delloo ak tooñ wala da ngay jéggale ak tooñ fa saasa la ñu war a xam ne yow mii da ngay jëllale ak tooñ wala da ngay fayu ak tooñ nun nag loolu lépp dara du ci sunu mbir lii sunu mbir daal kii tàmbalee déglu sunu waxtaan ba mu ko tàmbalee dégg waxtu wu man di doon at yam doonoon ci gannaaw ba bañuy faatu kuy dégg ci nun loolu ngay dégg ku dikk fi ñu nekk it loolu nga fi fekk ku ñëw ci nga ñuy fekk ku dem ci nga ñuy bàyyi xooluñu kuy dikki nag ak kuy dem bëgguñu ci ko nu tagg ak koo mën a doon soxlawul sunu tagg soxlawuñ saw tagg ci kaw suuf laa la wax de képp kuy dox ci kaw suuf rek soxlawul aw taggam ndax yoon wi yàlla digle moom ku yër tuuti xam ko man caa tege ndax nit ki moom dellul ci sa bopp rek ndax nit ñëpp buñ maasee di la gërëm te yàlla gërëmu la dara la dul jariñ bu ñëpp maasee di la taggi te yàlla gërëm la seen tagg yooyee dara seen bu ñëpp di la nee ŋàññi te fekk nga am ngërëmal yàlla seen ŋàññi woowee dara lu toll ni dee mënu la ko lor loolu nag dañ ko war di jéem a dund te bañ koy wax di ko waxantu déedéet nañ koy jéem di dund ndax nit ki lay wane ne yaa ngi dund nangam luy firndeel loola fekk xiwut doo ko duñ mën a xam ne kii li mu wax dëgg la ci moom wala déet ndax kat dañuy wax naan dañoo jaayante waaye ndax nun tey buñ ne woon dañoo takk ab xare de dangaa war a nga bujjee si wala fetal yaa nga jëm ca xarewukaay ba di séentu bal dal la ñu rey la wala nga reyee ba keroog ngay am ndam ndax nun danañ jóg ngir dem ca loola wala déet kon jullit bu ne foofu la war a natt boppam te xam ni nag képp koo xamante ni yaa ngi dund di jëm ci lu baax mook ay pakk ñooy ànd ba keroog nga di fi jóge yàlla mi dara tëwul nag yàlla na nu sunu borom musalal boppam sàmmal nu boppam aaral nu boppam téyel nu boppam te musal nu ndax yàlla moom ku musal rek nga mucc kum aarit nga aaroo yàlla na dugal ci sangem si nga xam ne jàmm bu mu ci dugal seytaane du am ci yow mukk aw yoon foofu waaye nekk na sax ci loolu sax ci dëggu sax ci dëggal sax ci pas-pas yu sell sax ci pas-pas yu wér yàlla na yàlla yokk ndimbal te yokk nu tawfiq seenu tànki dikk yàlla na ko yàlla def tànki njëggal tànki dellu gi yàlla def ko tànki yërmande ak jàpp ndaluk mbir ba fawwu te ak jàppandi bañeeti caa topp mukk waaw yàlla na yàlla dimbalil boppam yàlla na yàlla sàmmal boppam yàlla na nu sunu borom it aaral boppam yàlla na nu sunu borom it téyel boppam waaye man de li ma wax ci njëlbeen ci sama tàmbali wax maa ngi sant yàlla di ko séeréel ñëpp dayob sant maa ngi koy sant yàlla cant gu ma ko daan sant ca gannaaw cant gii ma koy sant tey moo ko gën a wér moo ko gën a dëggu ci sama xol bii moo ko gën a wóorit foofu laa nekk man yoon wii nu awit di xencu ngirum yàlla ak ngir mi jëm ci yàlla yonent bi tracé ko sëñ Tuubaa di ki jaar ci ki ñu yar teg nu ci duñ ko wàcc ba keroog sunu ruud teqalikoog sunu jëmm luñ ci mën a daj nag alhamdulillahi rabbil alamin fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudunaha wa kana Allahu azizan hakima وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من
قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء